السلام عليكم سنغال ما ينو يوا سنغال يابنا كوتشي نيك سي تورك سا سانت دي لين جار دي لين نانا جام تاي دابا ام بن ميساج مورو واخ ادريس سيك خاوما لو مانا ياكار خاوما لان مولاي دولي مورال خاوما لان مو مانا ولبتي سا خيل واي باي الخيل ني بوبول سنغال ياب ياو لا ني دغلو لي نلاي دغلو موي lolu moy lila yakalon lolu mo waron nga genn ci tele bi di wax nan dañ la def dil bu salté serigne saliw mo la wax li wax la le ba tax nga defon lolu ndax serigne mi nga hormal ndax kuma wawon kum meuna don dang ko wuy ji waye tay dañ lay yé tamit nga deglu ñu li lu ñoy luñ lay wax wa rew mi neenu ñoy bula abdullahi wad wowe bo wuyo xamal ne bu ko gëna metti bu ko gëna ñaaw mom ngay am bul dam bay wuyo abdullahi wad ndax taxaw nga ci media yi nga ne abdullahi wad surone man mënon na ma deglu ci lama koy wax dina melni nelson mandela ci senegal ak ci afrique waye nanguula deglu gannaaw nak lolu ba mu wesso ba legi abdullahi wad waxul tudula fen abdullahi wad du wax ba tek ci yow lu rafet abdullahi wad du wax ba bolé ci ñi défar sénégal wala ñu mossa tek brique bu ndaw ci sénégal idrissa seck bu dé fulla nga andal ak gëm yalla ak lu way wara don ci aduna yalla koy def abdullahi wad bu la wowe bu wuyu bo wuyo ñak nga lepp lo mossa liggéey ci kaw suuf man ma la ko wax nak wa salam partager len vidéo bi nako jot nak idrissa amone fulla am fayda fi bo démé wuji lu gëna metti mo lay dalat wa salam da ngeen def